yi ginnaaw ñu sant yàlla jëm ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi nga xam ni xeetu cant yëpp ñeel na ko ñoo ngi koy sant tey sàkk ci moom ndimbal ndax bu ko mustaan ñoo ngi sàkk ci ak moom njëggal wa huwa ghafurur rahim ñoo ngi musu ci seytaane ndax yàlla rek mooy ki man musal ak jàmm waaye di muslu ci bon boni suñuy bakkan ak way ñaani suñuy jëf te xam ne yàlla borom subhanahu wa taala rek mooy ki nga xam ne ku mu gindi amul ku la mën a sànq waaye mooy ki nga xam ne ku mu sànq amul ku la mën a gindi innaka laa tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha ñoo ngi seede ne amul benn buur bu yàlla borom subhanahu wa taala te amul benn xeetu bokkaale bi ko war a bokkaale waaye di seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la te ndawam la mbokk yi yàlla bëgg na fu ñu tase rawatina ci bërëbam yi ñuy fàttalante balaa ñuy wax dara ayat yi nga xam ni daf ñu dénk ak ragal yàlla moo tax muy wax ne nañ ko ragal dëgg-dëgg ak ragal te fexe ba ñu faat lu ñu nekk ay jullit yàlla nee na ngeen ragal ko ndax ku mat a ragal la moom mi nga xam ni moo bind nit ci benn bakkan min as-waahida mu bind ci ay góor ak jigéen yàlla nee na ñu ragal ko tey wax rafet ndax lee moom mu yéwénal suñuy jëf te jéggal ñu suñuy bàkkaar yàlla nee na ñu topp ak ndawam te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy li nga xam ne moo ñu mën a jural texe bu mag moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu ñuy dénk ci wéetal yàlla boobu li ñu xamal ni fi ñu war a teg borom bi subhanahu wa taala mu wax ni na nga xam ni yàlla de bayu ko ci dara te nekkul ci biir dara te yàlla newul ci suufu dara te dara newul ci kawam yàlla du ku ñu bind yàlla dara gëwu ko mooy dara encerclé ko yàlla dara yëngu ko te yàlla dara nëbbu nee na tudd naa seetlu borom bi nga xam ni xel yëpp lott nañ ci dara xam kan mooy yàlla waaye làmmiñ yëpp lott nañ ci sant kan mooy yàlla nee na yàlla amul am kenn yàlla amul jamono bu ko tënk yàlla amul xeet bu bokk yàlla amul bërëb bu ko tënk nee na boo doon xalaat yàlla sa borom subhanahu wa taala la nga xam ni lépp lu nga xalaat ba def ko fekk xilaat yi daal taal bu na laa yàlla wute naa loolu mbokk yi ginnaaw loolu ñu wax ni ndax yéen ñuy toog léeg-léeg di laajante ci suñu biir bis boo xam ni bis da bu borom subhanahu wa taala jox gëdd bu mag a mag te dafa mel ni sax bis bi ci biir bis yi te mooy yàlla wax bi wax ni ëllëg yomal xiyaam dañu dajawaat ak moom ndax xam ngeen ni ñun dafa am fu ñu nekkoon dañu nekkoon ci biir aljanna borom subhanahu wa taala defal ñu teraanga defal ñu teraanga bu rëy amul limite lu dul ñu bàyyi fa rek genn garab waaye tam xiital ak noonu ci suñu kaw man seytaan rek pexem yëpp ba loolu ñu suñu borom subhanahu wa taala dañ tere ñu tàbbi ca wala ñu génn ca barab boobu waaye bi ñu génnee tamit yàlla daf ñoo yabal ay yonent wax ñu lu bëgg ngir bu ñu jaaree ci yoonam ba del siwaat ñu mën a tàbbiwaat ca barab boobu waaye seytaan dafa daal di laxasaat toppaat ñu ci àdduna fas yéene bu ñu del siwaatee barab boobu du ñu fa dugg loola nag moom la borom subhanahu wa taala ñu fàttali saa su nekk di bëgg ñuy toog léeg-léeg ñu ne waa ñun ban bis lañ war a dañuy dégg yàlla borom subhanahu wa taala ndax dig boobu de dig la boo xam ni yell na nit ku nekk toog di ca xalaat ak di ko settantal kañ laay war a dañuy ak yàlla borom subhanahu wa taala ndax xalaat gi dana waral suñuy jëf yiw waaye dana waral tamit suñu xol sell dana waral suñuy jëf jub ndax booy xalaat ni boo delluwaatee ci yàlla borom subhanahu wa taala dafa am ay mbir yoo xam ne dañ koy luñutu ci yow bu ñu fekkee sa xol sell nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem fa mu dëkkoon te mooy aljanna bu fekkente ni wala yaasu billah leneen nekk na ca te borom subhanahu wa taala sutural la jéggal la man ngaa dem ca dëgg nga xam ne mooy fa la seytaan nekk te bëgg koo ko wécc te yàlla nee na yawma laa yanfa'u maalun wala banuun
illa man ata allaha bi qalbin salim di xalaat bis boobu nag bokk na ci li mën a yéwénal xol nit mbokk yi yàlla wax na ci alquran man kaana yarju liqaa allahi fa inna ajra allahi la'at nee na ku yaakaar ci yéen def xelal ci ni borom bi subhanahu wa taala kat war nañoo dajawaat ak moom na nga xam ni war nañoo dajawaat ak moom bu fekkente ni itam da ngaa def sa xel ni yow waruñoo dajawaat ak suñu borom na nga xam ne war nañoo dajawaat ak ñoom fa inna ajra allahi la'at loolu nag yaa koy xam ci doomu aadama yi kenn ku nekk na ngay dundee sa àdduna maanaam kenn mën naa bañ a taxaw ni du ma dajawaat ak yàlla ndax saa su nga gis ku faatu bu dul sa mag di sa rak baa sa ndey baa sa baay baa sa sëriñ baa sa jigéen ñaar wala lu manti loolu kon xam na ni dellu gi moom dina am waaye nag solos xam gi mooy ci jëf gi ngay jëf ndax bu fekkee ne nit ki ñu mën naa lekk àllu jàmbur ci ak nen ñu mën naa def bor te du ko fay ñu mën naa sàcc ñu mën naa rey nit ñu mën naa def xeetu ñaatu bu nekk ngir dund jekkal addunaam kooku la ñu tegtale mooy bayiwul xel ni war a dellu borom subhanahu wa taala waaye foo fekk koo xam ni ndigal yàlla yi daf cay xër lool di ca daw bu dégg bëccëg tàmbalee ko ci wéetal boromam tàmbalee ko ci jaamu boromam tàmbalee ko ci jëflante bu rafet ak nit ñi kooku dafay tegtale ni mi ngi dund si àdduna waaye mi ngi bàyyi xel beneen bis boo xam ni moo ko ëppal solo moo ëpp yitte ci moom loolu la tegtale ni kii kat yaakaar naa ne borom la yàlla wax ni inna alladina laa yarjuuna liqaa'ana wa radu bil hayaati dunya wa tma'annu biha walladina hum an ayatina gaafiluun borom subhanahu wa taala nee na gaa yi nga xam ni yaakaar ñoo la man ëllëg pour ni dañoo gën rek dundu àdduna gii te seeni xel dal ci nga xam ne ñaawte bu nekk mën nga ko def te boo tëddee da ngay nelaw ne am na ci nit ñi ñoo xam ni bu ñu amee nit fukki dërëm rek dootuñu am jàmm rek am jàmm rek dañ koo fay ndax xamuñu kañ la dee di ñëw di yóbbaale bor boobu am na ñoo xam ne bu ñu amoon bor julli duñu am jàmm mukk lu ñu dañoo fay bor boobu loolu li muy tegtale mooy ni da ngaa bàyyi xel daje ko war a daje sa borom te xamoo kañ la dund gi dox waaye sabaan bay tax am na koo xam ne mën naa tegale ay bor julli yu bari te bu tëddee day nelaw ba yàndoo koo xam ne mën naa amee bor ba am lu ko fay sax waaye da koy def keneen daral xel mi wala ñu jéem a juyoo ba ko amee bu kam amee bor loolu dafay tegtale nit ki bayu xel ëllëg yawmal qiyaamati suñu borom wax nii qad xasira alladina kaddabu bi liqaa'i llaahi wa maa kaanu muhtadiin ba tey mooy wax ni perte na rek gaa yi nga xam ni dañoo weddi daje gi ñu war a daje borom subhanahu wa taala maanaam amuñ ci benn kersa amul benn yëg-yëg ci ne dund bi ñu dund day jeex ñu am gën a dund bu war a dundaat yàlla ne ñooñu nekk dund ko yàlla wax ni ba tey ni ah yéen ñi nga xam ne nag moom yaakaar ne maanaam am ngeen kóolute ni ëllëg di ngeen daje borom subhanahu wa taala maa ngi leen di dénk ngeen jëf ay jëf yi ñu jëf yooyu ngeen jagleel ko yàlla kese loolu mooy fa man kaana yarju liqaa'a rabbihi falya'mal 'amalan saalihan wa laa yushrik bi 'ibaadati rabbihi ahadan kon ki nga xamante ne moom yaakaar nañ dina daje yàlla mooy bàyyi na xel bàndiwul boobu kon nag suñu borom nee na ko naka fexe ba booy ñëw yóbbal li ngay indaale mu nekk al amalu saalih yàlla wax ba tey wattaqu llaha wa'lamu annakum mulaaquuhu wa bashiril mu'miniin wax ni na ngeen ragal yàlla da ngeen xam ni dana daje ak yéen te bu ngeen bu dajee ak yéen ñun lamb seen fa fekk ci ngëm yàlla ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy bégal ko jëlee nañ ci suñu yaay Aïcha wax ni dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku bëgg a daje ak boromam yàlla bëgg naa daje ak moom maanaam koo xam ni def na yitte nam ma daje ak boromam ëllëg yàlla moom bëgg na lool daje ak waayam bi waaye koo xam ne moom bëgg te daje ak yàlla bëggul ëllëg mu daje ak boromam da ko sif yàlla ne nag kooku it man bëgg naa daje ak moom donc daje moom dina am ñoo ko ni ko yaa Rasulallah naka maanaam bañ a daje ak yàlla dafay tekki bañ a daje ak dee te ngi suñu bëgg te daje ak dee dina ci ñu ko déedéet maanaam loolu bëgg a daje ak yàlla ak bañ a daje ak yàlla mi ngi feeñ fi nit ki tollee ci faat maanaam nit ki demee ba toll ci war a faat ba gis yii ko tënkoon ci àdduna yu bari tàmbali cee dox ba xam ne mu ngi nekk ci diggante dund ak dee parce que sax naa am na dañoo wax ba suuf ba yawmal hadiid nga xam ni ay mbir yu bari day commencé leer ci moom ci dundu ëllëg yi bu
bu boobaa nag ila bushira bi rahmatillahi wa maghfirati taxawaay ñu faral nga xam ni foofa dañ koy tàmbalee gëral ci yërmande yàlla ak njéggal bu fekkee ne nit ku baax la bu boobaa nag dafa daal di yàkkam ci moom daal di jeexal ci àdduna di daje ak borom bu boobaa itam borom dafa daal di yàkkam ci lu agsi ci moom ngir mu mën koo jaral waaye nee na bu nit ki tollee foofu ñu bégal ko ci mbugalum yàlla bu boobaa itam dafa daal di sib daje yàlla yàlla di sib daje moom bu ko defee sibir bi yàlla sib daje moom te bu ko yàlla jéggul mën naa am mbugal mën naa am lu bare bari waaye lañ koy gën a xañ bi lu gën a nekk mooy ëllëg nit ñi war a jàkkaarloo seen borom di ko xool kon nag war na ci doomu aadama bu nekk mu bàyyi xel ni dund bi am na fu mu yem te itam am na benn rendez-vous boo xam ne bu ñu ci àggee bu fekkente ne nit ki sàgganoon na ba seytaan wëllu yàlla na ci yàlla mos a moom fi moom salaf jàmm suñu borom daf koy taxaw ak ñeewantoom naan ko alam ahad ilaykum ya bani aadama an laa ta'budu shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin waaye boo fekk na lu wees suñu borom taxawal jàmm ñi seytaan wël bi naan leen waa ndax waxuma leen woon ni leen seytaane bu seen mbokk seen noonu la na ngeen ko moytu bu leen ko jàmm na ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo jëm ci man moo jëm ci yoon nga xam ni mooy dugal nit àjjana عباد الله